feeñe lil awliyaa ñel na wali yi karaamatun karaama laatun kër bu def ko weddi aw nee na wali yi yàlla dina leen faral di may karaama goo xam ne te mënu ko weddi ndax moom day luñ jàkkaar lool mu feeñ ca saxaaba ya feeñ ci ñu toppoon ci ñoom kenn mënu ko weddi gëm ku gëm mu'jiza rek gëm karaama li ñu wute rek mooy mu'jiza moom ko bay feeñal day nekk ku doon woote yonante mu'jiza ga mooy tax ñu gëm ko karaama na moom day feeñ ci wàll yi muy koo xam ne wootewul ak yonante li ñu xam ne ki feeñal xar baax te wàll yu ak ka ko feeñal te du ko nag mooy koo xam ne koo xam ne gis na mu topp alxuraan ak sunna bu wér-wér gis nañ ci moom lenn luñ koy jamee waaw kooku lay feeñ ci moom karaama lañ koy jàppee waaye bu dul loolu nag waaw mënees na ci amaandu ndax da dul wóor ba xam ndax ba ci iblis ak seytaan dañu am seen karaama ñoom itam moo tax waaye ki nga xam daal moom gisuñ ci moom lenn luñ ko mën a jamee ci shariha daal kooku moom lay feeñ ci moom ci xeet xar baax mën na ñëw jàpp ne karaama la ko yàlla defal ndax gëm ak woy kam woy ca la yàlla bëgg su ma du xaaw topp ñaan na fuufoo njëriñam mu astinun aji jeexital la nee na daanaka ñëpp maase ci ne ñaan moom lu am njëriñ la lool te suñu borom moo ne udduhooni astajib lakum waaw ay yoon sax fal yastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshudun wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i idha da'ani wala moom rawante na ci addi ci tam ñaan moom ak am njëriñam ak bokk na jaamu yàlla yi gën a rëy sax moom ñaan am na ci addis adduhaawu muxul xibaadati mooy ñaan mooy yokk jaamu yàlla yokk ni mu sell ci yàpp ak nu mu ci jafee noonu la ñaan nal ci biir jaamu yàlla yi wala nabiya dit ak yonante xapp mukk yu ci tabaa dee fi ko tànn unsa muy jigéen aw xabdin wala muy ab jaam aw zu xaaxatin wala muy boroomu gàkk xabla naba yi mooy cosaan ci njëkk wax yu ga wala ci njëkk xibaar ga mooy njëkk ñu ko yónni nee na suñu borom nee na ab yonante moom mosu koo def lu muy góor danaa min qablika illa rijalan yuha ilayhim takkale ci nekkoon ay góor rek laa yónni waaye dawul yónni jigéen kon yonante moom du nekk jigéen benn yoon du nekk jaam boo ko fekk gor lay doon ci xeet wam nekk te diggu doomu ca bokk ca xeet wa gën a baax du am xeetu laago wala xeetu manki loolu day mat sëkk rek waaye du am xeetu laago mbaa xeetu ngaan mbaa siti mbaa dara lu ko dal ci yooyu luqmaan waskandaru ak iskandar laysa ambiya déet ñi ay yonante fi arjaxil aqwaali ci gën jaa lëngi wax ya laakin waaye awliya ay waliyu lañu luqmaan am na aw saar ci alquran wu tudd sax suurat luqmaan iskandar moom wax ne ne ki ñu nettali suuratul kahfi tax ñu tudd fa turam na waaye am nañu ne moom la moom itam gis nga ko nit ku baax la ci nañ ko nettali foofu ca saaru kahfi yooyu yaar nag ñu moom luqmaan nee nañu duñu ay yonante ay nit ñu baax lañu di ay wàll yu rek ci wax ji gën a wóor daal wal xulfu wute ga fil xidri ci xadir shahirun aji siiw la mun jëlin te aji feeñ la waaw al xadir alayhi salaam ku siiw la rawante na ci nit yàlla yi moom nee na dañ cee wóote ndax amursalu ndax ku ñu yónni la muy ab yonante am laa wala déet waxees na ne balli fi nekk waliyu la waaw dañu nattable ndax ab yonante la mbaa waliyu la wax ji gën a siiw daal mooy waliyu la baabu